waa salaamaaleykum di leen wax ne képp koo xam ne abonné ko aboneel gaaw Ndella Madior Diouf lañ leen indil tey. Perte une campagne deuxième session gardez-vous dem tour droit classe 2015. waaw Sénégal nag xaw naa yëngu. waaw xaw na yëngu. waa Ndella Madior Sénégal kay xaw naa yëngu loolu ñëpp xam nañ ne Sénégal yëngu na mais ci ban côté la yëngoo ci ban côté. et que toujours ça tourne autour de Ousmane Sonko. De Mame Mbaye Niang. li ma doon bañ a ngi nii résultat baa ngi nii. waaw résultat baa ngi nii. waa Ndella Madior waa ñoom ñaar kay yëngal nañ game bi instant bii nii comme ay mbëru làmb rek instant bii nii yëngal nañ dëkk bi. Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang ñaari mbër yooyu. ne par force dañuy bëri. li ma doon bañ a ngi nii résultat baa ngi nii. waaw résultat baa ngi nii. dañuy bëri ñoom ñaar Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang. non ndaw combat bu nar a neex Ndella Madior waxaatal ma dégg. waaw. ñu ne par force dañuy bëri. Perte une campagne deuxième session gardez-vous dem tour droit classe 2015. loolu kay combat bu nar a neex la moom combat bu nar a neex sax waaw waaw loolu kay xanaa day tax jàmm gën a dellu si te waat. pourtant mënoon na ñàkk de. te suñu bëree. ah Sénégal mën na fa jaar yëngu. li ma doon bañ a ngi nii résultat baa ngi nii. waaw résultat baa ngi nii. waa Ndella Madior Sénégal lan moo ko yëngal noo gisee ñaari mbër yi noo gisee Mame Mbaye Niang yow. lu waral Sénégal di yëngu. parce que Mame Mbaye Niang ni ma ko gisee. le ministre Mame Mbaye Niang. waaye yow noo ko gisee moom da ngay ragal mu daw wala da ngay ragal mu bàyyi wala noo ko gisee. bëggul baax. bëggul bàyyi. d'accord. baalewul bëggul bàyyi. li ma doon bañ a ngi nii résultat baa ngi nii. waaw résultat baa ngi nii. waa Ndella nga ne Mame Mbaye Niang bëggul bàyyi moom est-ce que nekkul day kii rek pour jàppale Macky Sall. donc ndam sa la ko def pour jàppale le président Macky Sall. li ma doon bañ a ngi nii résultat baa ngi nii. waaw résultat baa ngi nii. waa Ndella jege Mame Mbaye Niang jàppale Macky Sall moo tax mu jël combat bi Ousmane Sonko nag noo ko gisee. Sonko ni ma ko gisee nii di renforcer ses avocats. waaw moo tay renforcer waaw bu ko deful xam daa dof état la jàkkaarloo de état lay xeexal moom xeexul ak Mame Mbaye Niang de Macky Sall lay xeexal bu yeboo mu leer leen bu baax a baax jaajëf gaay